Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur d'islamique. Abonnez-vous. waxtani dee woowu rek nit malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi mooy la wala jëf ci rafetul la ñoo gën a ñaaw melaw malaayika yooyu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy def lu doomu aadama ci waxtu rocc ci réer te duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fi nit ki toll te fii ci àdduna kat li nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu la ndax jëf yu rafet ya bu ko waaj dee gis mooy dàq àjjana day yàkkamti sax roo gi bañ a génn ndax la bañ a tàggoo jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi muy rafet ak xeet yu neex yi mu xet ñu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd te mar bañ ngir xet bi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon xam ne diggante boobu yenn secret yi yoo xam ne kuréel suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati borom bari na ay secret yu nëbb yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi te fu ñu toll ñu ngi rombante bi ñoom yi ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li ñu jëf lépp bind nañu ko def waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiid bu keroogee bis boobee la jàll téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache bi ko taqaleeg suuf bi ko taqaleeg adduna ndax adduna madd la maanaam matière matériel nag ak esprit dañoo féewoo maanaam lu ñuy wax antagoniste lañu ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruuhul xayawaani li ñuy wax jismun latiifun yahyaa bihi al-xayawaani moo di suufam vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëgg yi nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teegul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm li nga xam ne matière la nga xam ne tax na réew ak jëmm mën a duggaale ci waasitaam maanaam ci mooy réew boobu nga xam ne mooy réew dund nga xam ne lépp lu dund am na ko waaye réew mu nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot ñooy royaume spirituel de Dieu maanaam ngóoru réew suñu borom ngóor bi nga xam ne ñoo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokk fi nag loolu nga xam ne mooy secret yooyu mbóot yi nga xam ne mu nga fa suñu borom réew ca noonu métti bi ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte mën te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñu ko xam te ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane réew bi ko yahudi dee laaj réew moomu nag dafa xamoon boromam bëgg boromam nam ci boromam dafa suñu borom bindee te tàbbale ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom réew yëpp ne leen ndax du ma seen borom ñoom ñëpp gannaaw réew dafa xam borom ñoom ñëpp ne ko wax na tey bala yaay suñu borom ci gannaaw bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkkee ñu jaam ñëpp wuñu topp ci gannaaw ñëpp ñi wuñu te ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee dana gëm wuñu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ñu bare ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen natt indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul frontière bu jënt fenkee doo gis leer bi di mën a agsi bu sooyee doo ko xam réew mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram muy dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne réew kon bi ñu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama ñëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yeneen ci ñëw di médecin yi xam ne ñu war a faj jaam yi daal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seen ordonnance faj leen ba ñu wér réew lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca meloon ci cosaan bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk
mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeru boromam ñooy àjjanaam mën a dugg àjjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk roo bi mën naa dem ba lëndëm këriis waxtu woo xam ne nag nit ki mu ngi dimbali roo xam détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali roo bi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di farala yépp di xool lu ko yàlla xool loo rek pour yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a bind ñu garab bu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daal ñëw ci adduna roo yi rek bu ñëwee ci adduna bu ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga waroon am na ci itam yeneen roo yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñoom ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi ñu ci des nga xam ne ñoom la seen roo gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xam ne roo xam dem na ci wér ga waroon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci adduna te demagul suñu borom dana ko muri kiiraay yi xam mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yëpp ci adduna nga xam ne daf koy xëccaat jëme ci adduna yi mooy baat yi ñuy dégg yu bëgg-bëgg yi ñuy bëgg soxla yi ñuy dox ñu ñuy diggaaleel mébét yi ñuy am noflaay yi ñuy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi bànneexu nga xam ne ñun yëpp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kasoo roox bi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu maanaam ñaari jàmbur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux bi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba ñu ñëw adduna loolu moo tax awliyaa yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu yéetee di tudd yàlla boo xam ne bii saxoo nañ ko génn seen xel ci adduna déggatuñu dara lu leen mën a génnee si xëcc ci adduna malako dañ ubbi ko ci seen kanam ñu jànloog ruux yi yonent yi jànloog malaayika yi jànloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lahu mahfuz la nga xam ne moom la suñu borom def loolu mooy istiadaat bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam bala ëllëg ndax lu leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam yi ku si jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi bu jàppandi bu neex bu yomb bu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat yu dëng nañu dem ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi ci safara rek ngay daanu kon bu ñu siraat mooy jëfi jaam yi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee roo bi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul atab adduna bëtam yaa ngi bokkiku jàndoog malaayika bi ak fi mu nekk ci barsax te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax Umar Davis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su borom dana dajale jaam ñu leen ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dañ leen taxawal ci béréb ñun ñëpp ñu taxaw jonn seen naaju bët yi bokkiku jàndoog asamaan rek ñuy xaar atteem suñu borom booba dana wàcc aras jëm kursi yu ci biir ay niir yu yaatu yi mu dem ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika jóge aras ba kursi yu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu Abdullah ibnu Omar nee na ci aaya jël suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi waladin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turja'u al-umur ñëgi ñu dul yàlla dikkal ñoom ci biir ay xiinu niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu suñu borom di wàcc digganteem ak mbiri fii juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ci dox am na kiiraay yu leer ak kiiraay yu lëndëm ak kiiraay yu ndox moomu
dana sab boo xam ne xol nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geeg rek bi ak métit bi gis boobu nga xam ne doomu aadama bu seeni mbokkam daw ndax ne xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci adduna amee na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb la ko la nga amoon ci lu bon naw la ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñu fab bàkkaar kenn di la jox mais alquran nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobu la da nga gis ni ñu mel na ñu mandi ndax keroog mbugal ba rek te mandi wuñu de ne keroog bis boobu léegi fa banaan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw bu bañu ko def xarit bi ànd ak mu gën yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di ceex ndax rëccu rek te boo fekk ne mu ñëw loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañuy ñëw de waaye wallaahi bu ñu doyee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog Sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'u qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali abdin samma bu keroogee bàyyi na bi amoon dëjjën mbëkk bi amoon woon dëjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon dëjjën la koy amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon dëjjën mbëkk ki amul dëjjën ni mu ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jël leen ñu naaw nga xamuñu bàkkaar ngir maanu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci li nga mel ne xitmiir wala naqiir wala fatin ñoom ñu ngi deme ni ki boo xoolee tàndarma der weex woo nekk diggante ñam ni ak xoox bi ku ko fabal nit te bàyyi na ko nga jëlal ko ci lu dul sedd xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tegee saal boobu na ci biir te weex te xale di ko bàyyi ba mu sax ba ñëw ñu di ko teg di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko ñu dellees di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba mu ñetti yoon déemal xiyaama fépp amee na bor duñ ko bàyyi du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp dafay bor boobu la nekkoon adduna moom kër gu romb rek la man nañ ko def kër gu romb man dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara gënu ko nee na perte foofu la mën a yem dañu nag gis nga kon tiiti bis penc ba lu mu tiisee ak lu mu réer na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mooy ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu de mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum adduna ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ñu gën a ñàkk tiit ñu gën a sedd xol ñu gën a dal xel yàlla dina la ca boole léegi nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaam bi nag ñu wute lañu keroog bis ba li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri lahu ahwanu ala al-mumini min adaa'i salaati maktuba gis ci bindam ne tiiti bis penc ba jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa sañuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak mbirum àgg na ca suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a gis ci moom yàlla ñu ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leer ak ngëm dana tax bu ñu jéggi siraat safara wi ñu tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ne sa leeru xar kanam gooy nga fay sama safara wi
loolu bokk na ci yi mën a dimbali nit ci adduna ji ñu nekk dégg sa xel di xalam di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yëpp faaw la jaar di xalaat dee di xalaat jeexu adduna ñu mu ñàkk solo te bàyyi sa xol nga lab ci adduna ngir bari ay mëbët ak bari bëgg-bëgg foo toll muy sa lépp nga ci rek mëbët yi di jeex mu ne sellal say jëflante sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg fuglu yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll jëpp jëf jooy jëf nga teewlu sa ne bu teewee dina tiim ni ngay jëfe ka ñu gën a ragal tere la ko ñi ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def ka nga gën a yaakaar gën koo fullaal digal la ko na nga koy defe waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ñi muy jàkkaarloo yooyu sa dara ëmb ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax ngay rus fépp fu mu la tere ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm fépp fu mu bañ nga ne fa ngay rus ñu di la fa fekk malaaka yi di la fa fekk fépp fu mu bëgg nga ne fa ngay fexeet benn di la fa fekk muraqaba borom bu yàggee mooy indi mushahada mooy waral suñu borom ñoom kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kilifa ba lu bari lu ëmb jàng suñu borom di la ko wan koy jàng rek moom kon li nga wattu ñiigal mooy remettre au lendemain bàyyi daal nangam ji naa bàyyi tey ba ëllëg wala naa bàyyi ba nopp lu ba beneen yoon jëpp jëf yi topp ji mu doon fu mu la fekk fi ci sa xel demee rek dugal dal ca ndax sëñ Tuubaa nee na wa anna aksara siyaahihim ghadaa fi naari min tasawufin tawallada ñu gën a bari ay jooy gën a métti jooy gën a yàgg jooy ëllëg ca safara mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di loom rek di loom te duñu takk kon na nga gaawantu jëm ci jëf waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha libaanatahu wala intaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seen bëgg taxaw Sëñ Tuubaa nee na fa inna li dunya humuman tamna'u min al-huda wa hiya la tanqati'u adduna am na nit yu bari yoo xam ne day dafa diggante nit ak jub dama ne itte yooyu kat du jeex mukk wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawagil muxtarima day bett bi ñëw de te bari na bu mu ne teg nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon diggante na njub moo doxoon diggante na jëf li mu war a jëf kon nit ki bëgg a mucc war na jëlee si loolu ci xelam war na di toog ci jotaay yi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di fàttaliku ëllëg ndax loolu day dajji xol day xëcc ci xol di ko setal bari na bu nit toogee si jotaay boo xam ne waxtu ñu koy jóg suñu borom dana farat bàkkaar bu mu amoon bépp xolam lëndëm ca neewaan yëpp dana leer la ca takkoon yëpp dana set la mu tàyyee leen yëpp ci jëm ci yàlla dana dem ak cawarte ak bëggeel ak nun yàlla ñu di ko fa rafet na ñuy wër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom ndax ak waar bi jóge ci xol lay dugg waaye bu fekkee ne ci lam ñuy keet ci ay tuddam la génne ci nopp rek lañ yem kon di seet béréb yi yëngu maanaam béréb yi nga xam ne nit dina ci jële fàttaliku yàlla fàttaliku ëllëg fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe fële koy jële ba defee loolu ci lay jëlee texe bi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam jublu bi ñuy jublu ci yàlla war lépp leneen gannaaw ci loolu la koy mën a jëlee Sëñ Tuubaa nee na law kunta tuuqidu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaraati kulla iqaabi kon lama staxalta bi dunyan la baqa alaha bi jamikal maalamil qaasimi min daari nee na su fekkoonte ne lii ci sa kanam wóolu nga ko bépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraat yi dee boo ko wóolu woon bépp wóolu kon doo soxla woo adduna bi nga xam ne du des nit da nga fiy jóge te adduna ci boppam day jeex te du yàgg ngay dajale alal rek dina ko fa gën a sori ak fa gën a jege nee na laa taqtarin bi xuttaanin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa aqdaani bul war a mukk ci alal bi nga xam ne
da nga koy bàyyeeg say dono rek inna alladi yumsiku al amwala muxtasiran lam yantabir gayra taxsirin wa xirmaani képp koo xam ne day dajale alal di ko bànneexoo di ca bëgg di ko fàttali ko rek di ko xool diit na mu yokkoo nee na du xaarul dara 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 bu dul yàlla xañ ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal bu ñu ko dugg ci yàlla xañ ko kam xaafilin wal manaaya fawqa zulzulin law ya'lamu al-ghayba husnan taaha min laan bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi ñëw ci sàgganam rek fekk boo di ko tiim ci kàngam boppam bu fekkoon ne xam na la xew kon dana am tiit dana ko rey war na jaam muy sàmm cër yi ko yàlla dénk yëpp ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara jàkkaarloo bunt ca àjjana ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm waxtu woo xamee ne cër bi bunt ba mu jàkkaarloo ca safara mooy nga ci cër boobu ca bunt ba mu jàkkaarloo ci safara ngay duggee loolu Sëñ Tuubaa wax na ko soxbatu ahli xayri ànd ak ñoo xam ne ñu dëgg leen di tànn waxoon naa ne xol dafa pare pour nii ko melal rek mu melal mel na tab boobu ñu mooñ ba mu nooy weex tàll amul yeneen melo amul benn forme di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll neewoon naa béréb bi nit ki ak ñu ci nekkal ñi ci sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak ñi jokkale diggante suuf ak asamaan xew-xew yi jógee asamaan bi ak ci suuf noonu béréb bi mel nga xam ne yooyu yëpp ko melal béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol waxtu woo xamee ne aji yare aji yeete aji waare aji jubare taxaw ko noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi doomu aadama seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu bu mucc mooy milieu texe mooy milieu bu njub buñ ko nekkalee ñun ñëpp ñooy texe bu fekkee nag defuñu ko te xol buñ ko ñaanalee rek seytaane dal di dugg ndax ñaari bunt rek la am bunt bii mooy buntu leeru yàlla bunt bii mooy buntu seytaane waxtu woo xamee ne leeru yàlla duggul ba fees ko rek ndax xol mu ngi mel ne kaas bi foofu nga def ci ndox wala jëlal air bi dugg si waxtu ci ndox nit rek jëwa koy fees ndax du toog mukk te dara ñëw ci naka noonu xol du toog te dara ñëw ci foo bëgg yàlla nekk ci wala bëgg adduna waxoon nañ ne bëgg adduna ak bëgg yàlla ñu mel ne ndox ak safara ñi nga xam ne ndox ak safara du ñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante bëgg yàlla ba mat sëkk ak bëgg adduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel duñu mën a bokk mukk ci lenn la yàlla ak adduna ñu ngi mel ne penku ak sowu loo gën a dox jëm penku gën a sori sowu loo gën a dox jëm sowu gën a sori penku itam gannaaw noonu la ñu mel nit ki te li mu mel moo xol bi réew mi nag ñi fi xew ak ñi fi am yëpp nit ki moo ko ñuy melal nit ki moo ko ñuy melal moo liñ ci fekk nit ki war na defar comme béréb bi wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñu si def ñëpp defar nañ ko muy tànn ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor muy tànn ñooñu farata la ci moom ndax suñu doon wax na ci alquran الذين توفاهم الملائكة ظالم أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مضلين في قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها ولا تؤمنوا بأن متاع المسير قالوا nga xam ne malaayka yi dañoo faat seeni roo ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di ndax texee di biñ texee di ñu leen ëpp doole ëpp leen kàttan ëpp leen mën-mën ñoo leen dëkk ba jaaral leen ci yoon wu dul yoon yu ñu leen nag yéen lii lañu leen dale ñu ne ñun kat dañu nekkoon ñu ñëw kàttan ñëw doole ñu yóbbaale ñu ci lii ñu nekk ñu leen xanaa suuf yàlla si dafa yaatu leen ngeen gàddaay mu ne gaa ñu kat seeni dëkk mooy safara rek kon képp koo xam ne fi la nekk mënu loo war ba ci béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub war ngaa tàmmal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub rek nga dem fa bu ko defee nga mucc yaa adduna de kàkkatar la rek moo kàkkatar ñooyam meloon du jeex la am bis bu nekk meloon bis am mukk ci wenn meloon bu la dégloo tey benn bis naqaral la ëllëg ñetti yoon waxtu woo xam ne sell na seen saa dana nëx nangami saa waxtu wala reeloo benn yoon dana la jooyloo fukki yoon dana adduna du xarit du mbokk ndax amul xarit amul doom ndey te nit bànneex bu mën a am ci adduna lu mu bari bari lu mu texe texe ci adduna lu mu am la ko neex lu mu bari la lu ko nit ñi jaamu bu moomoon lépp lu mu dajal lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam tawati mbee
buuree yoxos ci moom balay sukuraat ne fàtte na bépp bànneex bu mu mësoon a jaar yëpp fàtte na ko mel ni mësul leen a am kon lépp lu mu sonn ci jëm ci yàlla daf ciy bëgg rek waxtu accès tolloo ko waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul yàlla waxtu tolloo ko réccu ko dana weex ñi kaani wexe nee na kon fi gën a ñaw ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi gën di noobal ci nit ñi mooy ki daw ngir musal diineem ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam diine moom dañ koy nangu dana daw ngir bëgg musal alalam diine nag moo gën a foor alal ndax alal fii rek la yem kon nag lépp lu nit di dawale daw du ko rawale diine sa gën a yell nee na waxtu yoo xam ne gis nga borom xam-xam ñu jub lu toog ci adduna nañ ko téemal ci sa diine li mu la wax nañ ci am ci sàkk nga xam ne yàlla warmal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko lii di lu ñuy wax démocratie boo xam ne dafay maintenir lépp tànn ci yaaraat ci dañ daan def bëgg na tànn yaram ci dara bëgg ku leen atte bu ñu ci yonent bi dañu toll ci ci gannaaw ko moom ñu ñëpp génn waay atte ni moom nag génn atte ni du ko yow ci turam alquran daal na ko ñu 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 ko ñu waay ko jiraatu ak turam lay atte ni wala ñu ñu tabari hatta tafriqu ilayhi la kana khairun jaam nga xam ne ñu lay woo ko ben ñaaw ta tabba ñu ko ñu ñu am ñu xel ñu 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 da gën lay ñu gën ñu waaye nag dañu xamul ndax yéen bu ko defee ñu borom te ñu ko xam ni ku ñu war a yor naa ndax wax nañ ñu ñu ngi yéen bu seen ko dal ko ñu ci bi di leen ala na ma dal ala ñu ngi ko dina kan Allah yu azibuhum wa yudakhilhum dina kan Allah mu azibuhum wa yudakhilhum dina ñaan ci borom ko ma la ko def ko ni di leen ala ko ko ñu dal ala te ñi fa di dan ko ak ñu ñu bari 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 ñu borom ko ma la ko ay wax yoo xam ne jaam bi mu ngi waxtaan ak xam moom dafa yare xeexee baatal mooy wala tajhir lahu bil qawli wa jahru ba'dakum min ba'di kay tahbata a'malukum wa la tashkurun lay wax ni moom bu lay wax ak morom day tax ci jëf yàq day yàq ci jëf yu baax yi nga koy te day tëri kon ku ñu jàng alquran wala ku ñu ñoble wala leneen bu wax wala koo xam ne mu wax waxu yeneen ku ko nekk da nga war a déglu war a ko wax dara am na ci lu nekk sukuraat te bokk na ci mais li ngeen li yàq ci nit bu demee sukuraat ndax ku bu nekk boobu du tarbo bu waa sukuraat bi ku mais ñu bu koy waral mooy ku ñu waxee yàlla duñ ko déglu ku ñu waxee ne ku ko waxee yonent bi duñ ko déglu mais wax na Bamba am na ko ñu wax wala taala am am ñu gën ci dañ waxtaan ak dañu nekk dañu tax di ko déglu ko defé wax kon ci ko dafa dafa déglu wax ñu dal ko baantu ñu tax ñu dal ko baantu bu ñu ñëpp dan la ko daane mu ne ko dugg na ñu ko wax ay def ñu nekk te ñu nekk wax def ko ci classe ñu ko wax ni ko bokk ndax na nak kon ñu bokk islam bi war ngay bàyyi xel toujours anam bi nga xam ne moom la lay la ci yàlla kon nag ñu bëgg tax ne nit ñi war maal nit ñoo xam ne yàlla war maal ko te ci ci àdduna balaa dee xëy gannaaw jaar jaar nit dama ko jaari bu xaroo bu amee bu dëgg ko القرآن من واحد يجيب إلى ربك ويأخذونه من قبل أن يأخذ لا يتخذ أنت لا تكرمه أن تقول نفس واحد على ما خرج في جنب الله من الكافر أو تقول الله لا أحد منك في الكافر أي تقول خيرك على أبنائه من البرد المقاتل والمقبول أي كلام الدليل قد جاءت آيات تكتب بها واستكبرت ومن من الكافرين فإن الله جعل من الجنة في الله إذن جدا كثير الجنة بل من الجنة جدا جدا ما أن الجنة يجب أن يجب بكرة bakkan di tagare ngel wala ko tek man ma tek di ma tagare ci yalla yalla tek bu rew ñu dal
ñu da ngay dégg ñu ngeen dellu ci seen borom ndax ñu ne fa amal taxawa ak lu xeet bu yàgg ñu ñëw ci biir yàlla wala képp koo xam ne doy nga ku fekk sa adduna bii de ko gannaaw sa Allah rek fexe jëm ngay ci kër bis boobu te nit li ma waxoon waxtaan xëy na nekk ay di fexe day dem ba ak yaakaar bi ci dugg leen ko sax waxtaani yàlla day ci nekk moom day ci topp gerte day ci topp bu ñuy waxtaani di jëm ci yàlla di topp jàng alquran bu topp bu yàlla ay bànn bu topp dem ci yàlla baax bu yóbba xol tawax bi bu fekkee ni xol tawax bi ci compétité day ñu ci dee Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur d'islamique. Abonnez-vous.